Bonjour amis internautes et bienvenue dans votre chaîne YouTube Walo Info. Alors comme on a l'habitude de le faire à chaque fois ñu ñëw ak yéen ci seen émission bu ñuy tuddee Yaay Kan. Alors aujourd'hui nag ñu ñëw ak yéen indil leen beneen facette bu bees tax ñu naan leen rek comme j'ai l'habitude de le dire quand c'est vraiment important et intéressant fii la ci biir Walo Info. Tey nag ñu ñëw fas yéene dalal nag ki nga xam ni ki suñu xarit la suñu soppe la suñu am di jàmm la ñu di koy wax Mbaye Dóor mu daanu dafa naa ne kenn dootu ko présenté fii si diwaanu Dagana ndaxte nekk na koo xam ne marqué na fi empreinte am lool en tout cas tey moom la ñuy dalal fii ci biir Yaay Kan. Alors comme son nom leen di rek bu ñu nee Yaay Kan war nañu découvrir tey kan mooy Mbaye ñi naan Mbaye tailleur ñi naan Mbaye Dóor mu daanu Mbaye daa bari na ay facettes macha allah tey nag moom la ñuy dalal di leen nuyu di leen wax ne namoon nañ leen lool itam waa Walo Info Mbaye ñu ngi lay nuyu di la ziar di la dalal ci biir émission bi nga xam ne moo di Yaay Kan. waaw Fama maa ngi lay fay di nuyu waa Walo Info yëpp di nuyu waa Dagana yëpp aussi di wax ni kontaan naa trop si invitation bi ngeen ma invité parce que dafa wane ni émission bi ñëpp ko moom parce que du bureaucrate yi rek ñoo ko moom wala quelque chose comme ça artisans yi seen nañu bokk moo tax ma kontaan seen invitation bi ngeen ma invité. waaw macha allah comme tu viens de dire rek Walo Info Dagana la Dagana ñoo ko moom doomaan Dagana ñoo ko moom bureaucrate ak artisans yi et tout le monde ñëpp ñu ngi si biir ñoo toog ak yow dugg tuuti ci corps de métier yi waxtaan ak ñoom da siy am solo parce que tamit yéen a ngi def lu am solo ci biir dëkk bi gannaaw bi ñu nuyoo ak yow Mbaye di ñu ñëw jublu ci biir waxtaan bi bu ñu nee Yaay Kan d'abord bëgg nañu xam kan mooy Mbaye ci wàllu jaar-jaaram ci wàllu formation ba tey mu nekk ci milieu bi nga xam ne moo di milieu art di yëngatu ci wàllu ñëw di ñëw lu am solo ba ci lii ma sol nii macha allah man moom sama tailleur la yàlla def na ko depuis ñu nekk xale bokk suñu koñ et tout ça donc ñu ngi lay bàyyi rek nga dugg ñu si sa wàllu jaar-jaar sa formation et tout ma expliqué et cetera. waaw Fama loolu dinaa sawar toon trop gannaaw bi ma jàngee école damay commencé sax si alxuraan parce que kaw Dagana mënoo fi nekk te doo jaar daara ma jaar seen kër Saliou moo doon jàngal nga xam ko lool balaa jàngee daara bi ma génnee daara ñu dugal ma école parce que da nga doon cumuler ñaar yëpp bi mu demee ba CM2 ma xam ne du ma avancé si école bi sam papa comme artisan la woon moom ses la nekkoon menuisier la woon mu ne ma comme sa jàng bënnul da ngay dem nga jàngi métier léegi da ngay jël sama métier comme man am naa ay matériel déjà menuisier de bois la woon ma ne nga man bugguma menuisier tailleur laay jàng parce que dama am benn femme bi nga xam ne mi nekkoon suñu kër yoroon benn machine u ñaw machine u pédale balaa daan nekk su ma wàccee école di si foofu laa bëggee métier bi quoi ba tax sama papa bi ma waxee da ngay jàng menuisier ma ne ko non man tailleur laay def par la suite mu yóbbu ma si benn mbokkam bu ñuy wax Malick Fall bu dëkk Gaaye kooku tamit doon liggéey CSS mais atelier bi dafa amoon 6 patrons man ma nekk fa comme benn apprenti Dagana gii laa jàngee parce que ñu bare duñu yaakaaroon ni man li may ñëw feneen laa ko jàngee wala mais fii laa ko jàngee fii si Dagana buñ demee ba kanam atelier boobu tas atelier bi 6 patron la woon après ma xool patron bu si ëpp yërmande muy Moussa Sagnane ma di ko nuyu bu baax après ma dem ci moom àggale bi ma demee ci moom àggale ba yàlla def ma sama métier bënn métier bi nag dama ko boole woon ak politique sama métier bu mu bënnee dama ubbi 1 an di ñëw après si nan ma jël boobu maa ngi nekkoon PS di politique ñu jël ma yóbbu ma comme il fallait que ma dénkumpa lan la salaire di mel liggéey dama bëggoon liggéey daal du may fay bon ñu yóbbu ma Tamba ma liggéey Sirif Niang moom mu yóbbu woon maa ngi koy nuyu de passage ma def fa ñaari at ma dellu si chantier ba jeex mais bi ma ñëwee ma ubbiwaat sama atelier ma ne man léegi kenn dootuma commandé parce que liggéey ñu lay commandé dafa métti soo amee sa entreprise bopp yaay commandé sa bopp heure bu la neexee ngay xëy heure bu la neexee ngay wàcc loolu mooy sama jaar-jaar si wàllu ñëw di wax de aussi jóge naa fii comme fii laa jàngee fii la bënnee jóge naa fi def ay défilé de mode yu mag Saint-Louis partout Thiès fu ne dem naa fi def défilé de mode parce que xam naa ni man li ma jàng li nekk ci man baax na te mën naa ko présenter fu ne moo tax ma doon dem di def ay compétition partout dans le Sénégal ba tax na ñu bari tey xam nañ ma soo demee si kii fashion. waaw Africa Fashion dama lay gis foofu boo fa demee da nga may gis quoi da nga may gis parce que loolu yëpp lu ma ko may mooy bëgg sama métier gëm sama métier te gëm lu ma yor moo tax may dem di compétir di bokk ak yeneen ñi te fu ma dem. dama li ma présenté ñëpp si apprécier. duñ ma yóbbul dara. macha allah waaw di en tout cas li ngay ñëw rafet na Mbaye
et si biir loolu balaa ñuy romb bëgg naa xam lan moo indi dóor mu daanu bi. waaw dóor mu daanu bi politique moo ko indi comme li ma la faral di waxee rek dama mës boole politique ak liggéey. du ñu amoon mouvement de soutien bu am doole. parce que au temps ñaari mouvement moo fi amoon Mbempaan ak dóor mu daanu. d'accord léegi dóor mu daanu bi sama kër la nekkoon. mooy li ma la wax bi ma jógee Tamba dama ñëwaat waaw ma def chaise bi sama kër ma def fa chaise bi léegi nag comme kaw dangan dafa bare woon ay mbay parce que mbay bu nekk ñu dafa surnom yaa woon na mbay xaa mbay sexaw mbay yu bare quoi léegi nag man comme maa nekkoon dóorum daanu doon ko diriger ñu jox ma nu tuddee ma mbay dóorum daanu loolu moo indi mbay dóorum daanu macha allah dóorum daanu moo tax ba léegi yaa ngi dóor muy daanu waaw macha allah yàlla jëm kanam métier boo gis mbay am na ay difficulté ba tax na tey bi ñu ñëwee ba fii il faut que nga wax ñu tuuti lan mooy difficulté yi nga xam ni tailleur yi en général dañ koy faral di ko rencontrer ci seen wàllu liggéey. difficulté yi mooy période bii rek période ba nga xam ne bu événement yi jàllee parce que yàlla def na gàmmu yi bu mu daan am daan na tane tuuti quoi mais bu demee ba gàmmu yi amatul période bii la mooy la Sénégal yëpp di jànkonteel période bii mooy période ba nga xam ne Sénégal képp kuy tailleur wala ngay artisan da nga koy jànkonteel. mais Macky Sall gis naa mu ci def liggéey bu rëy yaakaar naa ne loolu su fekkee continuer na artisan yi coono bi doon jóg yëg dootu ko yëgati parce que mi ngi ñu dig ay blouse yoo xam ne war nañ ko ñëw déjà ñun Dagana fii war nañu ñëw 36000 blouses. ok pour élèves yi quoi waaw pour élèves yi. d'accord donc état Sénégal war na ñëwal élèves Sénégal yëpp. donc ñu ngi si dépouillement papier yooyu xam naa bientôt affaire yi dina commencer incha allah même bu commencé sax daañu invité waat chaîne bi parce que ñoo ngi bëgg a ñëwee CDEPS. tailleur yëpp fay daje ku nekk indi sa machine après ñu toog plus de 80 personnes mu nekk travail en chaîne quoi donc bëgg industrialiser quoi. ok loolu am na solo donc macha allah tamit da ciy am solo comme que élèves si biir dëkk bi la ñuy nekk au lieu ñu leen di ñëwal feneen pourquoi pas waa dëkk bi gis seen bopp aussi. bien sûr donc ñu ngi siy remercier bu baax le président de la république. bien sûr donc Mbaye dañuy ñëw foofu jóge fa ñëw dugg ci sa relation ak sa ay clients. parce que ku ne xam na ni yow borom baax la clients yi dañuy ñëw ku mel ni man. wax la lu leen neex et tout ça mais am nga esprit de dépassement bi xam nga nooy gérer client bi donc bëgg naa ñëw nga ñëw sa relation bi nga xam ne yow koy partagé ak say client depuis toujours. waaw man samay client samay frère ak samay sœur parce que damay dégg tubaab di wax le client est le roi. moo tax man philosophie boobu laa jël. client bi nu mu mën a ñëwee. allure bu mu mën ñëwee aussi dinaa ko gérer waaw bon yéen xam ngeen si dara. dinaa naxante daal parce que gars yi du ñu wax daal mbay daal kenn du mer loo wax mu ne waaw donc c'est pour gérer les clients am nga nit ka nga xam ne mooy jël xaalisam di la jox waroo ko wax lu la naqadi surtout nag boo taaralee liggéeyam yow loolu mën def rek mooy naxanteeg moom ba apaiser ko bu mu jot alalam waaw moo tax loolu moom samay clients yi moom vraiment comprendre nañ ma samay sœur ak samay frère xam nañ ni man si may liggéey demande bi moo ëpp offre bi parce que parfois dama nun may laajee maanaam lu di ñëw yi di ñëwee mooy ëpp surtout période yi nga xam ne mooy période événement ay tabaski ak yooyu noonu di ngeen di faral di tardé ñoom yu bëri est-ce que loolu nekkul tamit di ngeen di jël si clients yi day ëpp non demande bi mooy ëpp offre bi te dafa am benn aspect ba nga xam ne moo nekk si clients yi te ku ñu ko expliqué wul doo xam faama maa lay ñëwal di ñëwal keneen ngeen nekk par exemple 1000 clients ngeen dajandoo fi événement koo bañ jël ñëwam day mer nga jëlal ko juróom ñëwal ko ñett sax mu des ñaari nga négocier ak moom après mooy gën nga bañ ko jël boo nekk fees naa rek moom daf la fay bàyyi daf la fay jaay bàyyi définitivement parce que daf naan yaa ko daan ñëwal événement ñëw na nga bañ jël ñëwam kon yow c'est pas facile waaw c'est pas facile c'est compliqué en tout cas léegi dañuy ñëw dugg ci vie wu Mbaye en tant que polygame maa ngi dugg ci domaine boo xam ne nag vraiment domaine boo xaw a yéeme la waaw bon c'est bon bëgg ñu xam noo koy dundee waaw polygame neex na neexul bon neex na si boo jaaree yoon nga jubal parce que est-ce que yomb na Mbaye waaw yombul mais da ngay essayer ngay góorgóorlu le maximum possible nga fexe sa ñaari jabar yi nekk benn te lu gën a garaaw lu gën a sérieux aussi mooy doom yi il faut réussir ba xale yi nekk benn rek mooy yow réussir nga lépp parce que jabar yi moom pour ñu nekk benn day xaw difficile daañu nekk benn nii mais xam nga affaire jalousie jigéen il faut muy am parfois te yooyu mënul ñàkk mais xale yi moom fexeel ba ñu nekk benn parce que ñoom ñoo bokk benn baay ñooy àndandoo di jógandoo di yëkkatindoo di dóorandoo en tout cas jusque là maa ngi réussir samay doom ñoo ànd nekk benn te loolu lay xeex ba bu ñu nekk mag quoi waaw loolu ba tey rek ñu ngi ci seen biir émission yaay kan comme ni ma ko waxee woon tout à l'heure donc vraiment Mbaye bi ñuy def sa introduction bu léegi-léegi ñi ngi dégg tey duñu ñëw seet si sa métier
seet si la yow yaay kan aussi mais gis nañu branché nga ñu yow yaa ngi yëngatu ci wàllu politique ba tax na dañuy dugg ci côté politique boobu tuuti rek temps yi damay faral di dégg benn association ñu wax mu ngi nekk association des corps de métier donc tey bu ñu ñëwee ba fii damay bëgg lool mbay nga duggal ñu si comment ça se passe là-bas et il paraît que yow yaa nekk aussi seen trésorière au niveau de l' association bëgg nañu nga duggal ñu foofu tuuti ci association boobu. waaw association corps des métiers ñun ñoo ko créé am na benn association bu fi nekkoon ba nga xam ne mu ngi fi ba léegi boobu Makhtar Seye moo ko dirigé mais comme ñun ñoo xaw féete ndaw tuuti di def suñu benn association bu bees tombeek lancé appel politiciens yëpp tombeek campagne yële di passé Makhtar Cissé woo ñu këram moom ñu wooyee yàlla dogal mu wax ñu suñuy besoin ñu ne ko ñun bëgguñu comme ni nga koy defee du ko nit ñi di defee may nit xaalis mu dem ñun alhamdulilah ñu ngi sant yàlla ku si nekk boo xëyee sa place mën nga fa am dépense boo yóbbu sa kër mais du comme du ñu nekk ay jeunes di liggéey du ñu bëgg a préparer suñu retraite du ñu bëgg boo ñu ko nu mënee dimbale nga defal la nga xam ni bu ëllëgee bu ñu retraité daan ci mën sukkandiku waaw bu ñu waxtaanee ci moom loolu mu ni ko lu mel na financement waaw mu ni baax na dégg naa leen mu mu waxee loolu par la suite mu dem ba temps yële mu woonu ni li ngeen ma waxoon maa ngi si léegi da ngeen di ñëw ngeen formaliser wu d' abord mu jox ñu xaalis ñu dem Ndar jëwut ay papier GIE defal suñuy këyit bu ñu defaree suñu këyit bu da ngeen di ubbi compte ñu ubbi compte bu ñu ubbee compte ba pare mu viré si 5 millions. d'accord mu si viré 5 millions nag léegi ñun ñoo ngi ko déposé banque BOA ñoo ngi waxtaan ak banque bi pour def demande de crédit. d'accord bu defee demande de crédit pour que mu mën nu yokkal xaalis bi mu nekk au moins 100 millions. parce que artisan yi dafa nekk couche bu yaatu. donc 5 millions yi Makhtar jox leen kii la quoi comment dirais-je. genre apport. genre apport la. waaw apport léegi du ñu bëgg mu appuyer ñu ci banque bi pour que ñu mën a am ligne de crédit bu 100 millions wala 50 millions pour ñu mën a financer maximum de nit. parce que artisan yi du ñu bare 5 millions yooyu boo ko joxoon 20 personnes lay am 5 millions yi téye rek doyu leen. soudeur yi kese doyu leen waaw. ñan ñoo ko composé tailleur. ñëpp métier yëpp a ngi si corps des métiers yëpp a ngi si bijoutier tailleur mécanicien maçon soudeur tôlier corps des métiers yëpp a ngi si waaw corps des métiers yëpp noo ko composé moo tax ñu mu am doole waaw corps bu am doole pour ñu woote woon fii duñ fi xaj moo tax nag ñu bëggoon am maximum financement bu gën a am doole pour artisan yi bopp bare gis seen bopp te ay liggéeykat nañu ñoom boo leen joxee daañu liggéey daañu delloo waaw loolu moom c'est sûr waaw looloo taxoon ñu bëggoon vraiment di si woo appel doomaan Dagana yëpp aussi parce que boo nee artisan tëjoonu bunt bi kenn parce que Matar moo dégg suñu appel am xolu ñëw dimbale ñu mais bu ko keneen defee aussi ñu jël parce que ñun dimbal rek na ñuy wut vraiment comprendre ni ñun duñu bëgg développement duñu bëgg Dagana jëm kanam moo tax mu ñëw dugal si loxoom ñu ngi koy ñaanal bu baax di ko féliciter parce que mënoon na toog noppi def comme ñeneen ñi mais dafa dégg suñu woote rek mu ñëw dugal ci loxoom waaw donc macha allah de passage ñuy nuyu tonton Makhtar Seye bu baax a baax di ko remercier aussi si geste bu noble bi nga xam ne defal na ko lii di corps de métier te yëngu si ñoom kese ah li mu koy def bëri na macha allah gàcce ngaalaama moom noonu la mënee donc yal na yàlla fayal ñu ko donc Mbaye bu ma jógee foofu bëgg naa nga dugg ma si wàllu politique tuuti maa may dem sama dernière question sa politique ci dugg Dagana. il paraît que aussi am nga benn mouvement. bien sûr de soutien aussi. bien sûr bon politique si Dagana fii moom kenn du ma laajte. yaakaar naa boo nee Mbaye Dóor Ndar rek ça veut tout dire. ñëpp ma xamaa ci politique. ba tax na léegi maa ngi préparé beneen mouvement bu bees ba nga xam ne. booy yi sama booy yi laay préparé ñoom Iba Niang ñoom laa bëgg comme politique bi yàgg nañ si. pour man dama am esprit de retraite. lépp lu mu nekk rek bu toogee ba yàgg dafa war xajal ay booyam ñëw. ba tax na Iba mi maa ngi koy préparé pour mu jël relais bi. am na solo parce que maa ngi koy jox numéro yeeg yëpp moom tam mi ngi def contact yi. pour que mu jël relais yi ñu ma gunge ko. donc loolu la quoi. donc ci biir loolu. dañu bokk dëkk bi nga xam ne mooy Dagana. ñu gis situation Dagana lu mu mel. ñu bëggoon tamit tey nga wax ne yow naka nga jàngee situation Dagana sur le plan économique surtout. non économie bi fii moom dafa taxaw. bu bëggee dëgg-dëgg Dagana économie bi dafa taxaw ndax équipe dëkk bu amul mbay mu yaatu amul ay usine économie du dem ba tax na man sama gis-gis ren ci politique bi il faut ñu changer donc il faut ñu seet yeneen porte ya nga xam ne daañu ko ubbi pour Dagana jëm kanam parce que Dagana fi mu toll nii buñ ko bàyyee nii rek c'est pas bien parce que boo nekkee artisan bu dëgërul trop sax da ngay tëj sa place dem
parce que facture courant day ñëw déjà facture bi mi ngi ñëw nekk 60 000 presque te moo gën a yomb parfois day nekk plus nga yor entreprise yor ay xale di leen neexal ñii nga leen di fay donc économie bi demeewul noonu su fekkee nii la continuer rek dama ragal ni ñu bëri daañu bàyyi seen place dem beneen dëkk dem Mauritanie wala dem feneen parce que économie bu taxaw moo tax booy mool yi chaque année fu mu toll nii lu mat 300 wala plus dem nañu campagne am naa ci ay rak nga xam ne ñoo bokk ak ñoom day bàyyi waaw ñii du ñuy dem Fass Boye ñii dem Casamance ñii dem feneen ñu ay prétu tabaski yooyu ni ñuy ñëw su fekkoon dëkk bi doon suñu temps ñun au temps booy loolu amul woon parce que dëkk bi dafa doon neex loo bëgg da nga koy am donc méttiwul woon comme nii quoi ba ñun xamuñu woon ay campagne lépp fii nañ ko doon amee ci dëkk bi te léegi dëkk bi dafa métti boobu mënoo xool say parents nii nu xëy di jóge di daanu nga toog di leen xool il faut que booy sàkk pexe moo tax ñii du ñuy dem Mauritanie ñii dem yeneen dëkk dem ci géej gi nappi te c'est pas sûr suñu fi amoon benn usine fii moo gën boo yëpp daañu toog waaw loolu doon noo ngi si lancé appel autorité yëpp képp ka nga xam ne yàlla dénk na la ay milliards même boo amul ndombal tànk ñëwal nga investir fii si dëkk bi loolu mooy dëgg loolu tamit am na solo waaw loolu mooy dëgg donc macha allah on dirait que la révolution s'annonce vraiment day am solo parce que ndaw bi nga xam ne si dëkk bi nga dëkk su fekkee ne yow mënoo fi am loo suturloo le plus souvent da ngay faral di génn dëkk bi macha allah région bi fleuve lañ nekk suuf baa ngi nii ndox baa ngi nii alors autorités yi ñu ngi leen di sànniwaat message bu baax a baax ngeen jàppale ndaw ñi nga xam ne ñu si dëkk bi donc mbay ñu jëm ci li nga xam ne mooy élection locale ku ko wax muy élection bi nga xam ni gox la yaay kan la ñu wax mais actualité politique la parce que si période boobu la ñu toll donc il faut que ñu doos ko si biir émission bi ba tax na rek bëgg naa yow nga wax ma lan ngay wax la population de Dagana si échéance yi nga xam ni ñu ngi ko jëm incha allah ci janvier bi. waaw échéance yi ñu jëm damay wax en tant que Daganois di wax tamit en tant que doomaan kaw Dagana parce que ñun fii nañu juddoo fii nañu yaroo waaw fii nañu jàngee suñu métier xam nañu li fi ne ak li fi newoon ñun Oumar Sarr ñoo ko fal Oumar Sarr 96 bu muy njëkk ñëw boobu mataguma am carte xam nga kon yàgg na deuxième élection 2000 la am carte kon nga xam ni yàgg na fi donc wane na lu mu mën def na esplanade def na ndate def na yooyu bon xëy na loolu la mënee quoi léegi nag na bàyyi ñeneen ñëw quoi ñu xool ndax ñooñu daañu teg beneen jéego parce que ñun bëgg nañu dëkk bi avancé comme ni mu leen ko waxee am ay usine am des choses comme ça dama lay wax ni la boo demee Dakar mbiskit na lay njëkk ñaan wala mël fa te mbiskit ceeb nañu koy defaree mais usine mbiskit mën na fi am usine tomate mën na fi am te yooyu fii nañu koy béyee yaatal mbay mi jéeri jaa ngi nii xotti suuf si mu dem nit ñi bay dëkk bi naat amee yooyu volonté la rek volonté politique la maa ngi si woo doomaan Dagana yëpp mairie bi moom nañu xool xale bu ndaw bu am avenir ñu jox ko ànd ak moom gunge ko parce que Omar bu muy ñëw xamul woon dara xamul woon nit ñi kenn xamu ko woon présenté nañ ko nit ñi xamal ko nit ñi fóot ko yëkkati ko si kaw jàppale ko ba mu taxaw président de la république bëgg ko fool ay ministre donc loolu la ñu pare pour def Tafa Sarr ndax Tafa sax lu ko nit ñi xamee benn xamee wuñ ko woon Oumar Sarr ñun du doon laaj kenn mooy Oumar Sarr fu mu dëkk du naan doomu Bokar laag yooyu yóbbu ko ay nit di ko indi ay xewar di ko présenté nit ñi di ko indi ay kaw Dagana di ko présenté nit ñi donc Tafa c'est la même chose dañ ko jàppale fital ko ngemb ko yóbbu ko ab Dagana jëm kanam te comme li ma leen faral di wax rek man dama ni doomaanu Dagana bu nekk Dakar wala feneen am say milliards wàccal si dëkk bi nga dimbale nit ñi loolu mooy dëkk waaw loolu dama koy wax parce que gis naa Makhtar Cissé da siy def ay jéego yu rëy bëgg naa nu mu ko Makhtar Cissé defee ak Cheikh Cissé naka ñeneen ñi defee noonu Cheikh Cissé gis nga jumaa ji mu tabax macha allah parce que loolu mooy développement li mu koy ñaan mooy mbébét bu mu amoon si usine boobu na ko def bu mu ko bàyyi même bu booyee candidat maire na ko continuer mu def nit ñi xam ni moom dafa bëgg dëkk bi loolu laa lancé appel boobu laa koy lancé lépp mbébét bu mu xam ne amoon nag si dëkk bi même bu bàyyee candidature am bu mu tax mu arrêté mbébét yu mu doon def si dëkk bi nag continuer lépp lu mu war a def si dëkk bi am nañu yaakaar bu baax ne du ko arrêté waaw c'est bon loolu daal laa amoon lu may wax vraiment macha allah Mbaye kàddu yi rafet na yaa ngi woote ci wàllu révolution ci wàllu li nga xam ne mooy développement surtout ci plan économique parce que dëkk moom bu économie ba doxul rek dara du dox loolu ba tax na Dagana kenn mënu fi liggéey dara bu mu jëm kanam yal na yàlla yóbbu ñu si échéance ak jàmm ak salaam te ñu def ko ci jàmm ci dal ak teey parce que dëkk bi ñun ñoo ko bokk bu tàkkee ñëpp la tàkkal yal na yàlla defal ñëpp a jàmm donc Mbaye egsi nañ ci cëppaandawu émission bi dañ lay wax rek nga wax sa dernier mot sa mot de la fin. waaw maa ngi gërëm waa Dagana yëpp di gërëm kii wool ma Alsaan boobu wool ma di gërëm sama mag bi yàlla moo ci boole si émission bi parce que moom moo ma permettre
may dem di défilé boole ma ak ay tubaab may dem Saint-Louis di défilé dem partout di défilé parce que moom moo dox relation yooyu. waaw maa ngi ciy gërëm di sant même boole woon na ma ay tubaab yi nga xam ne chaque fin de mois man ak benn pël daañ ma même bu dee somb ndaw la daañ ma ko jox. tubaab bi sax dee na mais mi ngi dem ba léegi loolu mi ngi continuer ba léegi donc loolu c'est une très bonne chose te mooy genre nit ñu mel nii ñoo ñor dimbali parce que xool na ma am talent tubaab bi ñëw ni que dafa bëgg benn ku jóge fii si département Dagana dem parce que maa fi nekkoon di def ay défilé di def fii si dëkk bi mu gis ma ñëw voilà très bien contacté ma ñëw yóbbu ma may dem di dem défilé di ñëwaat kon loolu dafa am solo di wax ni mi ngi ni jaar yi ñoo ñaareen def te duñu effacé nee naa la léegi chaque fin de mois daa benn somb forfaitaire ba nga xam ne duñ ma koy fay maag benn xale pël bu mu jëlee guumeel moo ma booleeg relation tubaab yi ñu may yóbbu may défilé di ñëwaat lu nee da koy def te kenn du ko xam si dara mi ngi effacé wu toog kenn xam tey bu rombul woon émission bi kenn du ko sax gis wala kenn du ko gis waaw il fait beaucoup de choses dans la vie waaw donc mi ngi noonu il fallait que ma wax kii boobu di gërëm ñëpp ak ñi nga xam ne mos nañ jàpp si atelier bi tu mel na Bassirou Diack daan na ma jox ñëwul tabaski may ñëwal xale yi mais ren bokkuñu gis-gis parce que camp bu mu nekk ak camp bi mu nekk du benn waaw parce que man li ma gis changement laa gis te moom dafa bëgg a maintenir lu fi nekkoon moo tax gisul bokkuñu gis-gis di ko gërëm au passage di gërëm ñëpp waaw tey bu fekkoon damay xool intérêt personnel damay dem toppi ko parce que dama naan mën na ma amal dara mais man intérêt dëkk bi laay xool fallait que dëkk bi Dagana d'abord il faut que dëkk bi changé donc bu dëkk bi changé rek daañu ci gis suñu bopp ñun ñëpp waaw maa leen di gërëm di leen sant di gërëm chaîne bi Waalo Info yàlla na jëm kanam parce que lu ma yàgg sàkku la parce que xam naa ni chaîne la ba xam ne partout dans le Sénégal dañ koy suivre te artisans yi duñu am solo si réew mi ñu ministres yi amee solo ñun noonu ñu amee solo boo gisee émission man la nan nga defee fii mooy man fii mooy sama ministère mooy sama direction mooy sama lépp fii laa gëm et puis liggéey laa gëm waaw yor ay xale plus de 10 personnes ñii ma leen di neexal ñu toll si neexal leen di neexal ñu toll si fay du leen di fay su ma la jàngalee ba nga mën dama lay fay au lieu que ma bàyyi la nga dem dama lay jël di la fay ngay liggéey ma lay fay donc loolu laay dund fii di wax ni dëgër nu mu dëgër maa ngi gérer maa ngi naxante avec. macha allah di kontaan si yéen Baye macha allah am na internet ñu ñëwoon ak yéen ci seen biir émission bi nga xam ne mooy Yaay Kan dégg ngeen bu baax a baax ki nga xam ne moo di Mbaye Doomu Daanu et que découvrir ngeen aussi par la même occasion dégg ngeen wax yu am solo yi nga xam ne jot na ko wax ci biiram ci dundinam ci wàllu politique ak ci wàllu liggéeyam. ñu nekk nag métier bu noble macha allah li ñuy liggéey doon métier bu noble lool artisan ki mun wax dëkk bi di leen ci génne parce que lépp ñoom la Mbaye damay kontaan lool ci li ngay wax Dagana d'abord parce que Dagana la ñu wax d'abord donc loolu c'est très important di nuyu di ziar ñëpp di kontaan aussi ci équipe bi nga xam ne ñoo nekkoon derrière les caméras di leen remercier bu baax a baax di leen wax rek ba beneen yoon incha allah avec un autre numéro beneen invité merci beaucoup.